mbokk yi bàyyi xel Saabal tomb net ak Saabal TV ak Sa Touba TV ak jàmmaroo yi am ci Sénégal Alioune Tine njiital Afrikajom Center ngi woote ngir ñu gaaw wallu Sénégal Afrikajom ngi fésal bu baax ak njàqareem ci jafe-jafe politique démocratie ak yelleefi nit ñi doy waar lool te li koy màndargaal di xàjjaloo gi gën a yokku saa su ne ci géewu politique bi ak yokk ko fitna yu kenn mësula gis te nekk lu soppi xar kanamu Sénégal ci yàqute yu bari jëfandikoo guddul dakk gu nguur gi ci jumtukaay yu dëppoowul ak yoon ak tontu politique yu dëppoowul ak yoon te li koy wane di toppe gu jéggi dayo di gaas way ñaxtu yi jàpp ak tëj yu bari ci way kujje gi taskati xibaar yi ak bañkat yi mu am ñu taxaw seen kanam di woote mbañ ak jàmmarloo gu mujj indi tolluwaay xare diggante askan te doon lu mën a yëngal nguur gi bokk gi ak campe fi day gën a yokku ñàkk wóor gi am ci wàllu kaaraange ci réew yi ñu digaloo te rëtal kat yi nekk ci seen biir Afrikajom Center jàpp na ne bees seetloo ni tolluwaayu politique réew mi doy waar ak ni mu manee tabbe ci guuta jot na sëkk ñu gaaw wuti pexe ngir jàmm ak dal dellusiwaat fi njiitu réew mi Macky Sall di ki aar ndeyu sarti réew mi war na gaaw addu wax ak askan wi ngir yëkkati kàddu yuy dalal yuy jubóole tey delloosiwaat kóolte ci mboolem saa Sénégal yi njiitu réew mi Macky Sall dafa war a jëfandikoo kilifteefam ak dayoom ngir wane ak ñeewant ci bàyyi mbooleem ñi ñu teg loxo ci wàllu politique njiit réew mi Macky Sall dafa war a jaayante fexe door ay gise ak mbooleem kilifay politique yi ci kujje gi ba ci Ousmane Sonko ak société civile bi ni ki mu ko amee woon ca Kuwait fukk ak juróom-ñeent ba gisey politique yi war na ci lu gaaw bu fekkee njiitu réew mi jël na dogal yi gën taxawal matuwaay yi gën ngir amal ay diisoo yu wér ci réew mi yu ñëpp di teewe moo xam ñi ci politique bi société civile bi te doon luy yombal mbooleem pexe yi tax ñu àndandoo tegi pexe ngir am ko pas ci bokkeef ji ak pexe yuy taxa jubbantiwaat askan wépp ndax faw ñu tabax aw askan ngir mën a am jàmm njiitu réew mi Macky Sall dafa war a jëfandikoo li ko yoon may ngir yelleef yi ma réew ak yu ndawi sarti réew mi ñeel Ousmane Sonko njiital Pastef ñu sàmmoon teg moom teg ci ñàkk wañu def këram ñag ba ñu def këram ñu dindi ko te may ko mu mën a gisee ak ñi koy seet si rawatina ay layoo katam ñi bokk ci langam ak lëkkatoo ko politique am Khalifa Sall njiital taxawu Sénégal ak Karim Wade njiital lëkkatoo wallu Sénégal ñoom itam dañoo war a jotaat seen yelleefi ma réew ak politique Afrikajom Center di woo Ousmane Sonko ak mbooleem kilifay kujjeg Sénégal ñu woo ca na mu gën a gaawe seeni farando ñu dakkal ñaxtu yi fépp ci mbiraay gi te ñëw wuy si ci wooteb réew mi ngir ñu gaaw génn ci jafe-jafe yi réew mi tàbbi jafe-jafe yi yëngal Sénégal atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ba léegi te fanweeri nit jot cee faatu bokk ci ñooñu juróom ñeent yu ñu wàññi ci bisub benn panu suwe atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ak ay yàqu-yàqu yu kenn mënula natt wareef na ci wut gaaw pexem na politique ngir wallu Sénégal bala moo tabbi ci wóoradi ak guuta Saabal tomb net di ñaan jàmm ci Sénégal